أنت البصير الذي لغاد جملة ما لاخترت الدنيا وأخرى منك يا الله أكمت يا أكم باقي بكون يا سا فوزي بما قاب من بسراك يا الله ألا يا أدنو داعي بخير قاس ولا للعدي ولي قد كنت يا الله أنت لطيف ناسي قد كنت لي أبدا لطفا عجيبا ياسي ذو الفكرة يا الله أنت الخبير الذي آية خمرته وخدت لي من كائل ما الغيب يا الله أنت العليم الذي صحصحت جملة ما لم ترل أمدي لخير دهر يا الله أنت العظيم الذي بان زعمته لخوت فلا أسي من منك يا الله أغار لاسي لخوت مغفرة ما تكيو برادي تعنك يا الله أغار لاسي كلي لديك ريدا ولي سكر تجمي أسه يا الله أغالي يلاسي أحليتني أبدا بخير مكر ولي على التحيا الله أغال كبير لاسي بانت كبارته لي خطفل لي خط منك كبدي على الأجر يا الله أنت الكبير الذي بانت كبارته لخط منك كبدي على الأجر يا الله أنت العزيز الذي وجدت في أبد إلى سواي الإيداع والضر يا الله أنت المقيت الذي خلقت لي رقادا بلا إصاب إلا الجماعة يا الله أنت الأسيب الذي قد اكتفيت به عن الإدعاء والآسى والكد يا الله أنت الجليل الذي ساغت جلالته إلى سوانا دارين يا الله أنت الكريم الذي قد قدت لي كراما sëriñ bi noo ngi lay nuyu ci turu njaboot gi yëpp waaye ci turu sëriñ Mountakha sa moom mi nga xam ne mooy jëwriñu barab bi di la siyaara bu baax di la dalal jàmm sëriñ Basiiru sa moom nee na noo ngi sant suñu borom bu baax ci dikk gi nga xam ne dikk nga ko fi te miin dikk gi lool te yàlla na yàgg lool ngir wàllu sunu ak ndokkeel sunu ak dolli sunu gàttandu gi it mi ngi ko ànd ak mboolem li wër Touba Mbul gépp dëkk yëpp yëgaloon na leen ko ñoom ñëpp it ñëw nañ ànd koog moom noo ngi sant suñu borom bu baax mi ngi ko ànd ak sëñ Bas moom sëñ Abibu ak waa Mirna Sarr gépp waa Ndoye nag mboolem dëkk yi nga xam ne ñëw wa dëkk bi ñoom ñëpp yëgaloon na leen ko ñëw ànd koog moom ànd ak moom gàttandu gi noo ngi sant suñu borom bu baax ci deesi gi nga xam ne deesi nga ko ci jàmm fekk leen ci jàmm yaa na suñu borom dogal sax nekk fi ci jàmm ba delluwaat ci jàmm di sant suñu borom bu baax ci ñëw gi nga xam ne ñëw nga ko di la ñaanal suñu borom yàggal la fi te wéral la ci barkeb sëriñ bi noo ngi sant bu baax a baax ci delsi gi nga xam ne delsi nga ko lu ñuy baamoo ko baamuwaat la ndax cant gu wér a wér la ci nun la noo ngi ñaan suñu borom mu yàggal fi sa jëmm ji tedd ji te wéral la defal la tawfeex ju kawe njot ci liggéey bi nga xam ne yaa ngi koy liggéeyal sa maam ju baax ja
te loolu lépp nu bootu ci sa ginnaaw di ko ànd ak yow sëriñ Bassirou nee na nga lay dalal jàmm dana xaw a jafe nag nga dalal jàmm koo xam ne moom barab ba nga koy dalal jàmm moom jëmm yëfa ne ba moomaale sax rajo ba kay wax di waxe waaye nag ala sa tak fii li man aqil rawatina ku mel na yow kon noo ngi lay taragal ni ñaan nga ñaanal mbooloo mi léegi ñu muñal la nga dallu ba saa boo joxe waatee ndigal rek ñëpp daal di dellusiwaat waaye lii moom ak gàttandu la woon ak ku certu rek ak dalal la jàmm ci barab bi di ñaan sunu boobu mu yàggal fi lool te wéral la sëñ Bassirou mii nga xam ne mooy sa jëwriñ ci barab bi it noonu lay seeral ab taxawaayam ci mbooloo mi ak ci dëkk bi ne mi ngi ci li mu war a ne te mi ngi koy rafetal kem kàttanam itam xeebul yitte kenn dañuy luur kenn lépp loo xam ne yëgalees na ko la war kilifa gu ne ci barab dana ci am taxawaay booba noonu la noo ngi ciy dalal xel ci moom di la xamal ne mi ngi ci li mu war a nekk te loolu yàlla na ci yàgg lool kon noo ngi lay sant bu baax di sant ñi nga àndal ñëpp tey wax mbooloo mi kenn ku ne fu mu toll mu tàllal loxoom sëriñ bi ñaan dem ci biir dallu ba saa bu joxewaat ci ndigal bismillah mbokk yi sëriñ bi mi ngi leen di nuyu nee na mi ngi sant suñu borom bu baax a baax ci boole gim nu boole ak sëriñ bi di sant sëriñ bi bu baax moom mi nga xam ne mooy suñu lépp tey ak ëllëg di leen sant nag ci taxawaay bi sunu xol sedd na ci guy ci nii ma leen fekke bëttuma itam gis nañ taxawaay bi bu baax a baax a baax xam nañ ne li leen fi indi bàyyi leen fi yéen a ngi ci xam nañ ne li leen fi indi bàyyi leen fi yéen a ngi ci muy lislaam ak taalibe rek gën a santaat bu baax a baax. noo ngi ciy gën a santaat bu baax a baax. di leen gën a seeral rek ne. te di leen gën a seeral rek ne. noo ngi gën a yeesal sunu jaayanteeg sëriñ bi. noo ngi gën a yeesal sunu jaayanteeg sëriñ bi. di gën a fàttali sunuy laxasaay. di gën a fàttali sunuy laxasaay. fas yéene koo sax dàkk ci liggéeyal ko ci lislaam. fas yéene koo sax dàkk ci liggéeyal ko ci lislaam. liggéeyal ko ci mboolem jullit yi. liggéeyal ko ci mboolem jullit yi. liggéeyal ko ci mboolem taalibe yi. liggéeyal ko ci mboolem taalibe yi. loolu mooy sunu itte. loolu mooy sunu itte. la ciy sunu kem kattan. incha allah. incha allah. foofee rek lan fas yéene teg sunu tànk. fas yéene koo ànd ak yéen nag. fas yéene koo ànd ak yéen nag. li ñu ci bëgg rek. li ñu ci bëgg rek. bëggal nañ leen ko. luñ ciy wut. wutal nañ leen ko. luñ ci yéene. yéene nañ leen ko. kon noo ngi ñaan rek. sunu borom gën noo gàttandoog tawfeex Sëriñ Tuubaa. ban mën a gën a gindiku. ci sunu borom. gën a mën a gindiku. ci sëriñ bi. ba mën a taxaw bu baax. fi nu war a taxaw. muy sax dàkk. ci jaamu yàlla. ak liggéeyal sëriñ bi. sax ci dàkk rek. noo ngi koy ñaan bu baax. nu ànd ko ñun ñëpp. bokk ko. tey ak ëllëg. jërë ngeen jëf. def ngeen lu rafet. sama xol sedd na bu baax. bu ma duggoon ci dëkk bi bañ a daje kenn ba agsi ci kër gi itam. danaa xam li nekk fii yéen. kon nag rawatina bi ngeen ko feeñalee seen bopp. jërë ngeen jëf. sant baax.